Macky Sall engagé na bongo man ya nag bëccëg 2000 la ngi lëmbe réew mi nag bëccëg 2000 waa Ndar kontaan naa ci yéen de Baye Amadou Ba nag am nga problème bu sérieux bëccëg 2000 yow daal bëccëg 2000 nga fas yéene jox askan wi ñu lay sorol say 17 di layam ak yow te gëmuñu la waa lii mitiwul yéen lii mitiwul di fay nit ki journée 2000 pour mu sorol la 17 mais loolu ban importance la am bëgg ñoo forcer sa bopp par force xoolal ma bongoman yi ñu engagé yi bongoman di layam ci réew mi yaakaar di ngeen ci génne noonu du ngeen ci génne noonu de fu leen neex dem leen nag lu leen neex dugg leen waaw te yéen askan wi booy yokku leen barème bi bëccëg 2000 daa tuuti bëccëg 2000 daa tuuti yokku leen barème bi laaj leen 10 000 wala 15 000 waaw ànd ak moom di layam fu ngeen dem bongo yàqu ci yëf yi dara la yàqu ci yëf yi yéen daal côté yooyu la bëccëg 2000 baax na de waaye xeeb naa ko de yokku leen barème bi waaye gars yi de seeni bongo man leen jël rek bëccëg 2000 ak booy yi solal leen seeni tiset di layam ak moom takat fu booy yi la ñuy solal tiset yi booy yee leen sonkorisé ñoom mun solalee booy tiset yi ba pare booy yee leen ni wëlbatiku su ànd ak ñoom ci biir ba pare sonkorisé leen mbir lay booy yéen a assuré barke alxuraanul karim xoolal bëccëg 2000 la ñuy ñëw jël booy yi fay leen 2000 francs booy sol tiset ànd ak ñoom dugg ci biir dëkk bi booy yi ñooy wëlbatiku simmi seen tiset téye seen loxo wala ñu dugal ko seen poos ba pare sonkorisé leen Sénégal a neex côté yooyu la de booy bu leen ko yàq fenn ku leen jox xaalis lekk leen lu leen waaye jox lekk leen ñàkk mbootaay la ñàkk mbootaay la mënu cee ñàkk lu leen waaye jox rek lekk leen yéen a ko moom seen xaalis a de lew doom la leen def lu leen waaye jox rek lekk leen du mujj fenn ñu layam noonu di engagé yi bongo man Macky Sall jommi nga nag bay Ali Sène Ali booba na nga def ak coono Ali booba jommi nga nag kon nii nga système bi nga jël léegi Macky Sall nag lii dara jaral ko ci àdduna non politique nag neex na yàlla xam na ni politique neex na beneen bi ci topp mooy yéen patriotes yi neewuñu leen Ousmane Sonko du jot fiis waxul loolu maanaam sëñ bi nee na du recevoir bis démb gi gaa yi dem di jëli fiis du recevoir démb waaw waaye nag ñun moom heure boo ñu recevoir rek baax na ñun nañ jox suñu fiis rek ay waaye heure boo ñu recevoir baax na bàyyi booy démb la du recevoir démb la recevoirul kenn waaye néewul du joxe fiis bi de loolu da koo ñemee wax fiis bi décision de juge mooy layam bi noonu naan du ma recevoir tey waxuñu leen du joxe fiis bi bis démb ci boppam la du recevoirul démb waaw mais nag ñun nañu recevoir rek ñun daal xoolal heure boo ñu recevoir baax na suba ginnaawaat suba ñun daal balaa weer wi ñu nekk di dee jox ñu sunu fiis ñu layam ak moom wuti suñuy parrainage ngeen xam ne parrainage ñu yomb parrainage ñu yomb ngeen ne layam mi noonu bàyyi leen ci xel bu baax néewuñu du ñu jox fiche mais dañ di dafa recevoir liggéeyul da doon cherche da doon cherche nee na dañu jox fiche waaye baax na ñun heure boo ñu ko joxee baax na rek booy yeneen côté yooyu la de lu leen waaye jox lekk leen te xam nag fi ngeen féete wasalaam